asalaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di nuyu internetu 221 ak téléspectateurs yi tey nag ñu ngi fii Parcelles ndax daa am nag loo xam ne dafa yëngu fan yi muy wàllu làmb muy diggante Franc ak Ama Baldé Albourakh tëgg ko mu am ay mbir yu ci am ci signature du contrat bi passé ñu toog ak nag koo xam ne nee naa leen kenn du ko laajte ci wàllu làmb ndax saa bu làmb ñëwee rek ku ci nekk di nga ko laaj xalaatam ba tax na tey ñu toog ak moom muy Zëm Kane dëkk fii ci Parcelles Assainies Zëm ñoo ngi lay nuyu di la maa ngi leen di nuyu bu baax Soxna Awa Kane borom 221 TV ñu ngi leen di nuyu seen i auditeurs ak seen i téléspectateurs di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen. am na solo macha allah waaye ñu gis barki Dembo Ndiaye signature contrat muy Franc ak Ama Baldé coow li bëri ba xeex am ci. waaw bon sant yàlla la parce que aussi lamb la te lamb xale te lamb bu ñu ko tuddee rek yaram yi tàng ci acteurs yi koy def donc je trouve que ne li fa xew yëpp wax naa ko barki Demba ci lamb la commencé ci la yem. daw dëkkante roofante xàcc béjjën daw songonte dóorante yu ndaw yooyu donc ci làmb la bokk bu ñu ko diaboliser nañu xam ne ay xale ñooy fo te sportu xale en général say yaram bu tàngee faaw loolu am donc li ñuy déplorer rek wala ñuy ñaan rek mooy que ni bu ci gaañante am bu ci kenn ku si nekk aussi ci ñoom nañu xam ne ay professionnel lañu ay lutteurs lañu te dañu am métier ci nit su xasee am métier ci dara ba ci suturlu ay mbokam di ci suturlu da ko war a sàmm kon ñoom ñoo ko war a sàmm donc demee ci xel demee ci aussi tamit bañ ci demee xol mais je crois que li fa am keroog dëgg neex yàlla man gis naa ne rek ambiance de culture la animation la lépp a ngi ci biir voilà donc rek man li may wax rek mooy wax naa ko démb nañu fexe rek ba nga xamante ne bii lii suñu sport national la nañ ko fonk te nañ ko sàmm te ñoom ñi nga xam ne acteurs yi rek Soxna Awa ñoo ko mën a fonk ñoo ko mën a sàmm pour ñi koy seetaan mën ci am tamit loo xam ne vraiment den ci kii daal donc daal loolu laay xal moo ci sama xalaat daal dans un premier temps. damay dégg nga naan xale bu yaramam tàngee deretam yëngu. Mais c'est naturel parce que aussi tamit ku mel ne Franc boo ko gisee keroog li ñu wane signature bi annoncé woon na keroog ci seen premier face to face ci stade bi parce que bi ngay ñëwee yow gis nga ni mu demee Ama daw fële jaar ne pëtaxlu Franc ki daw ba jantu xam nga ba jantom boobu nga xam ne mooy rey réew mi xam nga loolu dafa neex jël tànk yi dóor ci suuf wane ne moom la ñëw na Ama ne ko maay doomi Fallaye fi sama toolu maam la xam nga Franc ne ko Parcelles laa jógee bàyyi fa ay jàmbaar dëkkoon koñ bu ñuy wax sans loi laa dëkk man bu ma ñëwee ñu xam ne biir Pikine jàmbaar ñëw na donc loolu rek moo fan def te mu neex nag ci xol yi vraiment mu nekk loo xam ne ay xale lañu te vraiment montré nañ spectacle bu mag a mag bu neex aussi. ñu dégg ñu ne Parcelles Assainies dañu seetaan Franc. bon man nag li ma gis mooy que ni vraiment seetaan amul parce que li tax ma ne amul mooy que ni àndoon na ak ay nit ñooñu peut-être ñu si bari dugguñu si biir fi ñu war a dugg parce que amuñu woon li leen dugal mais ñi nga xam ne ay mbër yi nga xam ne dañu duggoon ànd ak ñoom mbër yooyu dañ nekkoon ci contrat donc boo xoolee ku mel ne tey Niang Ballo dafa nekk ci contrat nekk ci souci parce que Niang Ballo bi mu bëreeg match ba pare ku ne xam ne daf ko dóor entraîneur bi xëpp ko ndox mu tourné dóor ko ñu ne CNG woo ko daal di koy jëf sursis daanaka 3 ans Mbacké Faye aussi nekk ci contrat donc mënoo nekk ci contrat aussi di am dara loo xam ne moom te la fa amoon nekkuloon loo xamante ne bii bataille rangée la woon non ñoom ñaar la ci biir làmb xam nga mu sànni ko Ama ñëw armée dóor mu fayu voilà gars yi jàppante ñu atte ku nekk dem ñibbi parce que jarul ñu koy diaboliser wax ci lu nekk quoi parce que Parcelles benn bopp la Soxna Awa ñoo xale yi ñoo bokk ndey ñoo bokk baay te xale yi xamante nañu te vraiment joxante nañ cër bu mag a mag a mag donc loolu aussi bu ko benn nit yàq xale yëpp benn lañu ñooy ànd ñooy foo ñooy ree mais li fa am keroog man gisuma ne parce que Franc aussi seetaan boobu ñuy wax je crois que bi ñu dalante Franc wane na boppam wane na njàmbaar parce que taxaw na riposté te aussi ba mu riposté xam nañ ne jàmbaar riposté na donc loolu rek moo ci amoon solo muy fierté Parcelles yëpp ñëpp kontaan aussi si taxawaayam vraiment. boo ñu doon wax ci Franc kan mooy Franc. waaw Franc kii xale la boo xam ne fii la juddoo yaroo fi unité 7 ko ñu sans loi jàngee fi bëre ci keppaaru Moussa Dioum vraiment xale yëpp ànd ak moom Parcelles mbooloo la jàngee bëre def lépp ma doon foo xam ne def naa fa président presque 10 ans donc sama kanam la lukkee ko ba doon li mu doon tey nekk champion d'Afrique champion CEDEAO nekk meilleur lutteur simple du Sénégal donc aussi bëre 13 combats am 13 victoires di waaj a jëli 14e victoire am ak Ama Baldé je crois que kooku rek loolu doy na palmarès donc damay wax ne chaque jour suñu waxee ma ne leen man li ma gis ci Franc dëgg neex yàlla man xam naa ne jàmbaar la xam naa ne nit ko am mental la mais xam naa ne nit koo xamante ne bii la vraiment ne du ko
déstabiliser yombul. non parce que il est fort mentalement ba pare xam na fi mu jëm mais xam na fi mu jógee te xam na aussi tamit fi mu jëm teraanga ba lan moo koy maye te mi ngi ci waaw. mais Modou Lo duggoon na Pikine daan Pikine ñu ne waa Parcelles dootuñu fa duggati est-ce que dina yomb mu daan Ama Baldé. bon mais soq Pikine la dëkk. Ama daan na ko keneen nag kii l'autre la Franc ki daan na ko Modou Lo dugg fa def fa lam fa def Franc aussi idem rek day répéter rek chaque jour ma wax leen ne Modou Lo mooy président de la République Franc mooy premier ministre loolu il faut Parcelles Assainies nangu ko te damay faral di wax ne Franc këll mbonaat la bi muy ñëw daa indaale këllam donc li ñuy def ni dara safu ko ci dara ñoru ko ci xam na fi mu jëm te xam na ne doomu Parcelles la te xam na ne Parcelles ay jàmbaare fi yeewoo soxna Awa dama lay wax benn affaire ci Franc xam na bu baax a baax li koy xaar ci bés boobu te man giñ naa xam naa ne aussi tamit soo laajee Ndiogu Mbaye xam na li may wax DG xam na li may yow xam nga leen bu baax a baax Jules Baldé ñu ngi koy nuyu Ama ci suñu njaboot la bokk mais dañu wax ne ku jege yey te Franc mi ma gis nii buñ ko bëree woon biir kër ñoom Ama Baldé sax mu defal leen affaire mu bëree kan ak kan moo yow tul Pikine gépp mën nañu rang mu bëreeg ñoom ci benn takkusaan te dama lay wax benn affaire de. mooy lan gis nga Franky. non attention de balaa sénégalais di ko xam tamati ko dëmm rek la 16. xam naa ba. dégguma li nga wax de. cey njaago or bi xam naa la 16 ñu tamati ko dëmm daan ne lu muy defati nii parce que dina wane waat leneen loo xam ne sax loolu nekkul ci moom Franc dafa bari facette bëre dafa bari facette dafa bari ndoxtu bëre te incha allah rabi le 16 xam naa ne dina ko confirmer parce que nag attention de. après ministre buy génn. non gouvernement bi yëpp ay jóg taxaw. waaw la président da koy gunge. bañ a gunge yow tam xam nga ne PM buy dem kay nag vraiment président da koy gunge ministre yëpp ànd ak moom ndeysaan xale yëpp waa Parcelles yëpp. pare nañu pour ànd ak gunge Franc ci bésam bu mag boobu nga xam ne bésu Parcelles la bésu Sénégal la et bésu réew mi la. mais da ngay dégg ñu ne Franc buy bëree waa Parcelles 100% Parcelles bi du génn wala 200% bi lu tax loolu. kay Franc bokk na ci ñi ko initié. parce que boo xoolee li tax mu jógee Parcelles mbooloo dem jàmbaar c'est parce que dafa bëgg 100% bi gën a dëgër. 100% boobu sax dañ ci saluer Papa Sow mais di si saluer aussi Modou Lo def nañ ci liggéey bu am solo liggéey bu mag boo xam ne tey moom moo jur lii et di pëtaxlu rek di remercier aussi waa jàmbaar production parce que gis nañu aussi taxawaay bi ñu am ci xale yi bu ñuy def journée ñëpp day fexe xale Parcelles yëpp dugg ci donc loolu aussi dañ koy gërëm mais duñu wax te gërëmuñu aussi tamit Albourakh Events parce que boo xoolee nit sa doom bu ñëwee ci dëkk jël sa doom teral ko jox ko xaalis bu toll noonu jox ko journée bu toll nii li jaadu rek mooy booy wax aussi nga gërëm ko sant ko bu baax a baax mais dañuy ñaan lutteurs Parcelles yëpp à l'occasion de Wëbbali ak ku mun ci doon ñëpp li des bariwul nañu lem lépp nëbb lépp xool lépp ba bés bi passé parce que bés bi lu ñor waa Parcelles la parce que bés bi nag doom Parcelles mooy génn te doom Parcelles buy génn amul hésité dañuy dem jëli ndam li ñëw te mën nañ ko incha allah. sa dernier mot ci waa Parcelles Assainies. sant yàlla rek di gërëm waa Parcelles bu baax a baax di leen sant parce que bés yu mel nii bu ñëwee rek Parcelles gis nga yow aw du ma la ko wax. démb ak barki démb sit yëpp a ngi ñëw di ñu ci laaj mais aussi tamit waaw loolu la rek parce que ñun Parcelles la ñu am Parcelles lépp lu ñu am Parcelles la nu ñu mel Parcelles la tey suñu doom buy bëree aussi tamit li jaadu rek vraiment moo ñu gunge ko ci moment yi ci lépp façon bu nekk quoi te incha allah rabbi nelawuñu te incha allah ñoom nañu xam ne le 16 nga xam ne Parcelles yëpp unanimité ñi ci ginnaaw Franky te incha allah yàlla daf ñu ciy defal ndam bu gaaw bu sedd suñu xol ci barki yonent bi macha allah. sallallahu alayhi wa sallam am na solo merci beaucoup 221 Parcelles la nekk muy ndaw boo xam ne dafa initié Parcelles Assainies dafay studio yëpp jël ay doomu Parcelles ñu ciy liggéey. moom nu mu tudd waaw. Cheikh Modou Kara. kooku Noreyni lañ koy wax kooku moom noonu la mun a mel parce que aussi Ahmadou Kara Mbacké Noreyni moom bu defee lu mel nii initié ko def ko biir Parcelles li jaadu rek ba pare dama bëgg ñu xam ne sëñ Modou Kara 92 la njëkk a dugg Parcelles dem seeti ku ñuy wax jëwrin loo dëkk ca unité 17 donc jamono boobu taalibe yu bari sax nekkaguñu Parcelles kon donc turandoom bu wëlbatikoo samp lu mel ni biir Parcelles defe naa ne ñëw na fa mu doon te yaakaar naa ne aussi yow mi nga xam ne aussi jël na la yow yaay Sénégal kan Diallo Jéeri Lam Tooro bi yow yaay Sénégal donc xam naa ne moom 221 baax ngeen trop mais li tax ngeen gën a baax soxna Awa ci la waaw mooy yaay Adama di seexu Adama kon mu ngi noonu doxal leen yéen def leen lu leen neex ñu ngi seen ginnaaw aca mi ngi noonu. merci beaucoup lii lañ leen indi woon ci émission Lëñ Ba ndax nee naa leen tey Lëñ Ba dafa dem ci sport ndax nag li xew mooy signature contrat bi xew bi lëmbee àdduna muy Franc ak Ama Baldé xam naa nag yeneen yi ci am yëpp après dinañ ñëw ci moom ndax nee naa lamb boo ci génnee sëm ci Parcelles Assainies li ci des du bëri merci beaucoup à la prochaine jaajëf.